حتى بل وملك الأوتان باقنا زمين الشيطان حتى بل وملك الأوتان باقنا زمين الشيطان. Comme niñ koy faral di defee rek di ànd ak yéen ci suba ba léegi ñu ngi fii ci waañu soxna Mayna Fall ju ànd ak soxna Ndoumbé Faye Baye Fallu Serigne Cheikh Atou Faye comme ni ngeen ko gisee nii rek ci suba ba léegi ñooy ànd ak yéen ci bernde yi am solo yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def ngir bis bi di journée xasida bi nga xamante ne ñu ngi koy passé fii ci dëkk bu sell bi di Daarul Muxti. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ci ko sàkku ci yéen te di leen baal àq di leen balu àq di balu soxna Mayna Fall àq it bernde yi nii gis nga ko nii la demee. yaa Mayna Fall ba mu déggee bis bii ba suñu yoon yàlla tey amul jàmm amul salaam mi ngi takk ndigam dóorul laxasaayam ànd ak soppee borom daaru yi kenn noppaluwut kenn andikuwut pour nu bis bu baaxee nu bis bi jëmee kanam ndax moom borom daaru rek nun moo nu ñor nun soppee borom daaru yi borom daaru moo nu ñor xasaayit moo nu ñor suba ba ca ngoon fu nu déggee ñu ne xasaayit jóg na wala mbirum Serigne Touba jóg na wala mbirum borom daaru takk nañ sunu laxasaay jóg amuñu ci mpos soxla amuñu ci puukare soxla mbirum borom daaru mbirum Serigne Touba mbirum xasaayit kooku rek moo nu ñor ñoo ngi ñaanal soxna Mayna Fall it bu baax yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram soppee borom daaru daal soxlawul dara lu may loo xam ne ni moom la borom daaru soxla ak ñi fi bàyyee ñoo ngi ci loolu takku suñu digg laxasaay rek fas yéene bis bu baaxee ak nu rafete noonu lañ koy dundee soxlawul daray puukare mbirum Serigne Touba mbirum xasaayit. waaw liggéey bi dara manqué wul macha allah ñii ngi ci waañu ñii ngi ci raxas bi ñii ngi ci togg gi ñii ngi ci mbana yi ñuy ñaan Cheikh Bassirou Anta Niang yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu borom daaru gépp waaw ndax yëf yi moom kawe na suñu jot ñun ñëpp te li sëñ bi def nag ba boole na ci ñun dañ koy sante suñu borom di sant yàlla nag di sant suñu ñaari waajur di ñaanal Cheikh Bassirou Anta Niang mu yàgg fi loolu te wér ak njabootam ak bépp jullit ak bépp njabootu borom daaru ñu ngi ñaanal ñëpp soxna yi nag ñoom ñëpp ñu ngi ci waañu kenn desut daaru mu si ñëpp a màbb ñu ngi ci waañu ko sëñ ko sa buso di liggéeyal borom daaru ak Cheikh Bassirou Anta Niang yaa nan bokk añ bi ci barke sëñ Touba barke borom daaru ngi ànd yar ak teggin nekk ci li nga xam ne moo leen fi indi tax leen a jug di ñaanal xale yi ñoom ñëpp kenn ku nekk daal li nga fi sàkku yaa na nag suñ borom defal ak bépp jullit boo xam ne teew na fi ñoo ngi ñaan lépp lu fi waay di sàkku daa nag suñ borom defal la ko te musal ñu ci mbas mi jële ko fi jële fi benn musiba ak bépp ayib defal nit ñi jàmm ak xéewal ak wér gi yaram ak fanu gudd aaja ju faju saayirano baatina tam waaye di santaat baax a baax Serigne Bassirou Mbacké mi nu may tawféex ñu mën koo dundale fii ci Daarul Muxti ànd ak bokki taalibe yëpp muy góor ak jigéen mag ak ndaw fii ci kër Serigne Kosso Mbacké Cheikh Abdourahmane muy kër Serigne Abdourahmane bi ndigal li jotee góor ñi ak jigéen ñi kenn ku ci nekk da nga takk sag laxasaay di ab soldaar boo doon toppale bant sax fukk wala ñaar fukk ñooy tëb ne la baal ñu toppale ko boo doon am ndox sax fukk wala ñaar fukk ñooy jóg ne la baal ñu toppale ko loo laaj bala ngaa génne keneen dikk ne la maa koy jënd mu mel ni daal sëriñ bi li mu woote bokki taalibe yi moom seen i xol ak seen i jëmm lépp wuy si nañ ko ci ak seen yéene kon ñoo ngi ñaan sëriñ bi lépp lu mu ci bëgg suñ borom defal ko ci ndax nin waxee rek barki dem dañu sëriñ bi moo mën a fas moo mën a bëgg moo xam la mu ci bëgg lépp te bëggal nu ko ci yàlla na ko ci yàlla def ci barke sëriñ Touba lépp li nga xamante ne moom lañ doon ragal wala ñu di ko tiit yàlla na ko ci yàlla dàq ci barke Serigne Touba waaye daal bis la boo xamante ni bis la boo xamante ni bis bu kenn deetul fàtte la bisub sant yàlla la bisub dolliku la bisub tawféex la ndax barki dem génn kilifa ko ba daf ni jàng xasida moom dafa war waxtu wu jot rawatina ba mu jógee ci ndigal Serigne Touba te ki nga xam ne moom moo xasida yi di ko jànglu kon loolu lay tawféex tax ñee nga xamante ni ña nga fay di ko dundal bokki taalibe yi góor ñi ak jigéen kenn ku ci nekk takku laxasaayam bëgg kenn bañ a mar kenn bañ a xiif kenn bañ a soxla dara ngir fas yéene koo dundal ba waxtu ñaan jot sëriñ bi ñaan kon daal ci gàttal ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi ñaanal ci biir réew mi ak bitim réew ak fépp fu waay nekk di dégg suñuy kaddu ñi ngi ñaan suñu borom fekk la fa ak tawféex dooli la ndimbal dooli la sutura dooli lay xéewal kenn ku ci nekk li nga bëgg te mënoo ko waxal sa bopp mbaa xamoo ko ci sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo jubóog boromam xam ko yàlla na la fa fekk dooli la ndimbal ba nga yëg ni dooli na la ndimbal yàlla na la fa fekk
rek dollee tawfeex ba nga yëg ni dolli na la tawfeex bis bi daal yàlla na ci ñëpp yokku yàlla na ci ñëpp dolliku yàlla na ci ñëpp dollee dajeek tawfeex Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké day wax ni moom ak ñaan du jëpp tawfeex Serigne Touba la ñuy ñaanal loolu nag yàlla na ko ci yàlla defal kenn ku ci nekk daal yaa xam la nga bëgg yàlla na la yàlla dajaleeg moom te dollee xéewal ak la Serigne bi bëggal di doole ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko gër waaye di doole ñaanal Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké moom borom Darou Mouhty suñ borom dolli ko tawfeex dolli ko fay yàggal tam ànd ko gër